wasalaatu wasalaamu ala rasulillah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baye Mor Touré Saloum, Baye Mor Touré sappe bi yàlla bi ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ndokkeel, ñu nga amate beneen mbégte encore tey ci information bu rafet bii nga ma jox. mooy lan? mooy def daara joo xam ne da nga ci jàngal ay xale jullit, ay jàmme la nga jëmbat ci ñoom lislaam, te téere bi nga xam ne mooy téere bi yàlla bi bépp xol bu mu jiitu rek boobu xol am na sens lool, am na mille sens pour jàll. kon nag bu la yàlla mayee dimbale nga am xelam def loolu ci mbaaxu yàlla subhanahu wa taala, ci doole yàlla subhanahu wa taala, ci mbégte yonte yàlla Muhammad nga defar ko ci lislaam, maa ngi la ci ndokkeel bu baax a baax a baax a baax di ci encourage bu baax, ndax amul dara lu gën loolu. insaan da wax na ko ci xaddis bu nekk gën ci nit ñi mooy ku jàngal Alxuraan ku jàngale, comme xam ñu ñëpp jàng nañu ko donte nag am na maanaa, waaye zaar biir kenn du ko bàyyi mu dem, ndax Alxuraan xol bu mu jiitu rek boobu xol yi war naa neex a defar. ñu ngi lay ndokkal di la gërëm ci loolu bu baax. waaw comme ni nga ko waxee rek, bis yi moom yëpp bis yàlla lañ, waaye ma ngi daan tànn. comme ni nga ko waxee, dimanche baax na, mercredi baax na, lundi baax na, jeudi baax na. day mel daal bis yëpp baax nañ, waaye nag comme ma ngi daan tànn ci ubbi daara yu mel noonu, bis yi ma la wax ni benn boo ci jël rek yëpp wala bala ci yàlla insha Allah rabbi. donte nag sax yeneen bis tamit yëpp wala bal nañ ci yàlla, waaye comme dañ fekk ma ñu tànn ñun tam nañ tànn rek. bis boo ci seet daal mu jubu la, muy dimanche, muy altine, muy alxames, yooyu yëpp macha allah, muy mercredi bi nga wax yëpp wala bal na. dégg nga yàlla defal la jàmm, yàlla mel na ci ndam ci zaahir ak baatin yëpp. yàlla def ko daara ju mag ba xol yu bari amee ca fotu ci Alxuraan. yàlla def ko daara ju mag lool ba mujj law ci ay daara yu bare. jërëjëf Baye Mor, merci beaucoup, salaam wa barakaatu.